wala sama liggéey léegi man na fi man bëggoon naa vraiment ñëwaat ci li nga xam ne mooy big bi bind parce que loolu moom lu ma amal solo la big bi moom bu bindeek bu bindal yëpp ku jigéen ko moom loolu intéressé ko. ah kay. xaalis bi ko intéressé pour mu régler ay. non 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 non. donc big buy bind lu intéressant la. del Malick pour ma xamal la leen. gis nga moom dana benn jigéen sayatul. gis nga fii bari na góor ñoo xamante ne ñi ngi nekk ak. di fàttali ne doom big bi muy wax du big bi maa ngi koy fàttali ñëpp ah du big bi lay wax. du big bi la waaw big bi ngeen di gis nii. gis nga ma yore mi nii ngi àtte big bi. boppam de mi ngi àtte boppam. yaa ngi dégg déglu ma man ragalu ma li may wax de. yaa ngi àtte sa bopp. li may wax ragalu ma ko bu ngeen ma dégloo rek bu ngeen ma dégloo rek dégg boo ma dégloo rek dégg man ragalu ma li may wax. dama ne fii bari na góor ñu fekk jigéen toog. ñu ñëw di ko doxaan takku ko. ku jigéen ko fowut làmbut xoolul moom xam nga lan la gëmloo ko góor ki fulaak fayda bu la yëkkatee nga ñëw def fulaak fayda foofu ma caaxaanu ma. ku góor ki ñëw di ko financé takku ko te leer na ko ne moom mi takk jigéen du góor maanaam big bi du bind. ay bagage am du jóg. moo raw koom-koom bu wàcc. lu ko ci xiir ci takk bi. dégg ay mbokkam a koy topp takkal camouflé léegi nag mu takk jigéen ji teg ko léegi yow jigéen fekk nga ko kër yaayam mi ngi lekk mi ngi naan mi ngi sangu ba set mi ngi solu léegi jigéen buy dugg ci sëy nañ waxante dëgg lan moo ko fa yóbbu. waaw suñ kër yaay am na lekk am na naan papa am lépp. am na lekk am na naan lal ba dëggu ma lal ba moo tax jigéen di dem sëy ji ak njaboot lay ñaan yàlla mais am na góor ñoo xam ne dañ lay takk teg la fa. gis nga bu ñu xësee leer na duñu góor booy génn ñu ngi lay fiire boo solo génn ñu ngi lay fiire tey bu ñu xëyee ne la salaamaaleykum bu ñu xëyee ne la salaamaaleykum du ñu wax ak yow xam nga nit ki sax di nga bañ a nekk góor sax yaa ngi dégg pour man nga nekk sa jabar lépp waxtaan la mais tey bu fekkee da nga nekk sa jabar communication amul yow fii non mais yow moo ko nga waxul moom mi ñëw ba sëy si moom mi ñëwul ba sëy si xam na ne fii fekk fi dara mais yow jéem a la waxtaan ak moom nga dala xelam. seen jëkkër duñ fa fekk dara. duñ fa fekk dara. waaw am na gars yi. jigéen ñi badoo la yi léegi loolu. yii ni mën a baax la. bu suñu kër jëkkëram mais ñàkk fekk dara na. yéen benn ñi ñëw ci benn Nafi dina leen wax ne am naa jëkkër. yéen maa ngi xam ngeen ne jëkkër xaalis yéen da ngeen seen ngoon ndax. jigéen ñi léegi. day daw ku am jëkkër. musoo daw dama am jëkkër. billaahi mën nga laay fa moom 5 ans mu am jëkkër te doo xam. daam yow tamit. bàyyi ma waay. del yow ba kon da ngay doxaan jabar jàmbur yi. del wala da ngay doxaan jabar jàmbur yi. mais billaahi da koo dund kii li ma ko xamal moo bari. xoolal loolu. lu gën a salte loolu am jëkkër ba pare am far. parce que dund nga ko. doo sa far doo ko mës a wax am nga jëkkër. waaye dund nga loolu yow. doo ko mës a wax. non vieux moom jarul ma koy wax. non vieux jarul bàyyi ma man mënuma ko comprendre yow nga nekk jigéen mu am jëkkër te xamoo ko. an kay. ki ngay doxaan guddi diñ ko woo. ki ngay doxaan bu fekkee ko guddi diñ ko woo nga taan ak moom. mais koo xam ne ba bëgg a déggante ak moom. jigéen ñi da ngay nekk koo xamante ne yéen a gën a xam lépp yéen a ñu ciy dugal. saa su lay bëggee dégg lay dégg saa su la bëggee gis da lay gis loolu yëpp mi ngi dépendre ci moom. mais quand même pendant longtemps. loolu si sa manqué la ak sa manqué di ndax xaalis ba nga xool. ana famille am ana njabootam. ana njaboot fan. léegi xale góor yi comme genre benn góor boo xamante ne li jëndul kooku xaalis bi mu ñëw di ko jox. waaw mais nga am sa benn ko parce que tey jii mu nga am 5 gel ñu góor yi daa wax. mais góor yi aussi ñooy financé appartement yi aussi. man ñi moom man ñooñu tey jii peut-être. kii de du naan sa benn jigéen ñu koy gisuñu ku ko jar. wala da leen di nax wala man pour man ki ñuy jamono ji mais ki nga xamante ni doxul parce que ki nga xamante ni xamul tey ji luy dox ci town bi kooku la ñuy nax sama gi doo ñëw mukk si ñoom naa da ngay mbaraan da nga ne ñuy mbaraan ci yéen mukk ci àddina yow ku la xool day gis lan la ñuy mbaraan ci yow ma la wax saa gi kenn du ñëw si ñun naan la ñuy mbaraan dañuy xool benn ngaaka naan sama dof bi xam nga li may wax dof di ñoom mbaraan lekk ta xaalis na nga wana nee nañ di ñëw di mbaraan nante yi de nante c'est foo koy mbaraane nante 1000 francs boo ko lekkee tey du yomb
naan de bu la jëndalee kii bu sandwich bu 1000 francs doo ko defati. yéen da ngeen a reer bay jënd kenn sandwich. reeroo leen ba jënd kenn sandwich si. léegi loolu jëndaloo leen kenn. jigéen ñi maanaam tey jii ñooy yàqu góor ñi tey ñooy poussé à ce que góor ñi def lu négatif. lépp mu ngi jóge si gis nga ni góor ñi dégg naa man vraiment yow sa discours depuis lors mooy que ne nga jàpp ne jigéen ñi góor ñi jigéen ñi ak góor ñi jigéen ñi ñooy causé tort jigéen góor ñi loolu lu doy waar la mais ana diine quoi en quelque sorte dignité ana dignité ana diine ana li ñu yaree ci biir kër yi ana loolu en quelque sorte moom a jaaxal gis nga mais tey ma wax la tey par exemple tey ñu ma yaree wala ñu yaree keneen ak ñu yaree keneen d'accord ñoom yi ngi yaree góor ñëpp yemuñu man dama part je suis loin d'être influençable kenn mënu maa influence benn jigéen dafay fekk mu neex ma tey jii ñu naan ay jigéen du rëbb sooy jigéen nangam tey jigéen tey boo amee loolu moom seen kaddu la moom seen kaddu la jigéen du rëbb sooy mais tey jigéen ñàkk rëbb sooy mooy pourtant am na ñuy rëbb sooy de déggoo li ma la wax limite. am na ñuy rëbb sooy bi man fan laay nangoo fan la. am na ñoo xam ne ñu ngi rëbb. ba pare di sooy am na ñoo xam ne ñooñu ñuy rëbb jotuñu leen. góor rek nga mën a nekk bëriwul nag. mais am na góor rek à moins que peut-être nga wax ci dara jigéen du rëbb sooy loolu tamit lu doy. loolu moom am na. non. ay du rëbb sooy bi xam fan laa man dama d'accord dafa limite la. li ma may. limite la. vas-y ñu ngi lay wax ñu ngi lay déglu. gis nga jigéen du rëbb sooy. dañ koy wax. mais ak ka muy rëbb gis nga góor bu melee ni mu war a mel jigéen du ko dégg ne góor bu xam valeur am. donc jigéen mën naa sooy si rëbbam. waaw jigéen mën nga rëbb nga sooy. mais day fekk nag góor ba ngay rëbb mu nekk góor bu mat. góor bu am personnalité góor bu am responsabilité yow may ma sa genre gi rek la nit di rëbb ku leen xool sax yéen ku leen xool sax am leen ku leen fixé sax am leen yéen ku leen fixé sax xool bu yàgg nii sax da leen am mais am na góor ñoo xamante ne da nga leen di rëbb doo leen am parce que xam nañ ki ñu doon xam nañ li ñu doon ñooñu sax dañ lay mettre yow sa bopp nga mujjee xam sa valeur nga mujj yow sa yow jigéen ki nga xam sa valeur xam yow yaay kan tey góor ñu bari na góor ñu lan pour rëbee del mu sooy si daam lañ. déggoo li ma la wax yow sa genre gi xool laa la wax de doo wax de da nga leen xool am leen. parce que yéen déggoo li ma la wax yéen ñeneen rek la wut. ñun bu ñuy réglé kan ak kan la ñuy régleel société bi booy réglé day fekk yow góor ba réglé mais yéen bu ñuy réglé yéen a ñuy déréglé. yéen bëggoo leen ko yéen. bañ ngeen ko ba bëggoo leen jigéen bu am kilifa soxla woo leen ko soxla woo leen jigéen bu toog ci këram réglé yéen li ngeen di doyee jigéen seet si ma bañ ngeen ko ba yéen du ngeen jël seen responsabilité pour jug dem seeti jigéen. xam nga lu ngeen bëgg. lu waral la. xam nga lan lañu bëgg si bëgg lu yomb ak bëgg lu bon dañuy bëgg jigéen ñi di déplacé wu di leen fekk te bu doon dañ leen di déplacé pour ñu fekk leen seen kër yi mu neex mais dañ leen di déplacé pour ñu fekk leen ci appartement yeeg obèse yi loolu ngeen a bëgg. jigéen bu ko nangu ngeen nangu. la nga nangu. nangu. waaye del la mu nangu ko. dégg ko mel ne jigéen bu ko nangu yéen ba ko. xaalis wala plaisir ñaar yooyu moo fi am. plaisir soit xaalis léegi góor ñi dañoo seetu jigéen dañuy préférer benn góor nangootul sol dàllam fekk ci jigéen li may wax dama ko xam. am na góor ñu ko def am na ñoo xamante ne xamante na ñoom ay ataat xam nga la moo tax mënuñu maa gis nangu ñoo sol seen dàll fekk ma fa ma dëkk man tamit nangu maa sol sama dàll di fekk benn góor. ñaa ngi yore seen appartement ñu fay góor ñi di fa dem di leen seeti ñu mu leen neexee. mais li déggoo li ma la wax ci commencement. nee naa la góor bu la ciy doxaan lim lay njëkk a laaj looy liggéey am nga jëkkër nga ne damaa divorcé am nga doom déedéet. yàkkan déglu ma yàkkan yéen a dëkk. déggoo li ma la wax yàkkan a dëkk. di nga am information ndax day liggéey wax ndax am na jëkkër wala amul jabar. delmaa rek waaye léegi information léegi nga xam déglu ma nga ne ko liggéey ma wala maa ngi liggéey nangam yàkkan a dëkk. nga ne maag sama famille ñu la man ne damaa bari kees sax est-ce que duma la invité nga ñëw. yow boo bañee invitation boobu xam nga ne relation boobu bu fekkee da ngeen di commencé relation boobu du dem. day dem de. barki yonent bi. dem na de déggoo li ma la wax man li may wax nëbbuma ko samay vidéo dama koy partagé am na ñoo xamante ne xamante naa ak ñoom ay at mos ñoo gis sama jëmm parce que nangu ñoo déplacé wu fekk ma sama kër. xëy na dañoo amul pour léegi ak ñoo am jot xam nga luñ bëgg nga sol sangu ba set sañ sa ba jekk sol sa daal gàddu sa saak dem di leen wëri ji te bu doon dañ lay yóbbu seen biir kër famille
seen biir kër famille yow nga xamante ne sa ñoom sa ay famille mu neex mais xam nga fi lay ay obèse ay appartement sama kër xarit naa nga mën naa loolu lañ lay wax. jigéen am noonu jigéen ñu di ñi am fulla doo leen xool mukk di leen dox wax yooyu day wax du non baa la ngay wax am na jigéen ñoo xam doo leen sañ a xool sax ba leen wax kaa ngi dem fii yow doo ko sañ a wax. yow dañoo xam ne dañuy làmbatu. am na ñu am dañuy làmbatu boo xamante ni bu la xoolee rek. yow tey jii doom li nga am jëloon intention pour ñëw wax doo ko wax. dégg waaw moo tax nag. damay dem loolu moo tax nag mais am na jigéen ñoo xamante ni. ñoo diñ am fulla mais bëriwul bu nekkee 100% 5% yi ñoo ci. yow déggoo la ma la mais yéen seen bopp 5% yooyu amul ci yéen. moo tax may leen yéen bëggoo leen ku baax bëggoo leen ku toog bëggoo leen ku réglé doyoo leen ko dara yéen bu ngeen bëggee ne ñun ñoo leen yàq yéen yéen a yàq jigéen ñi. mais du ma ne jigéen ñi am na ñoo xamante ne dëng nañ la mais jigéen bu fi dëng bu ne yéen yéen a dëng. jigéen góor bu fi ñëw di jaay affaire de sérieux wala nga dund sa relation bu sérieux di nga jigéen ñi boo sérieux yi billaahi dootoo ko def di nga koy regretter. yéen jigéen da leen a bëgg yéen jigéen da leen a bëgg bëgg googu ci kaw bëgg boobu mu leen a bëgg ci ngeen koy utiliser ci ngeen koy maaj boobee ci ngeen koy manipuler comme ku yor seen portable entamé ko fi nga xool tey jii ci regret rek ngay dëkk. yow da ngaa sérieux bay dund lu sérieux yow. yow sérieux woo. yow soo sérieux ci àdduna yéen sama jaamu waaye yow. yéen a sikk mbaraan mi ngeen ni mbaraan laa bëgg ngeen bàyyi ko. infidèle bi ngeen infidèle bàyyi leen ko ngir yàlla gi mi yaa sura ñun seeni jigéen lañ. ñun bu dul dak ñun jigéen ñooy seen yaay ñooy seeni sœur ñooy seen lépp. yaa ngi dégg mais lan moo tax mënoo leen ñoo yërëm ñun jigéen ñun ngeen yërëm ñun. ak ñu leen ñu yërëm. wala ñu jekkoo suñu doole ñu rendee fii ngeen ñuy rendee. mais lan lay jekku ci yéen. ñu jàpp góor ñi di ngeen utiliser góor ñi man yenn saa damay gis jigéen ñi di def góor ñi loo xamante ni. mais non. waaw rawatina yéen ñu ñuy nal mel ni ku yolli moo nal ñu ba ñu set wécc ngeen ne yuur sànni. kenn de yéen foofu moom bu lu négatif moom maanaam luy metti wala toor xam nga fu mu jógee ci ku góor gi parce que tey jii jigéen yàlla moo xam may loo xamante ni tey jii xam nga tey góor bi fréquente jigéen rek lépp luy metti lu nekk rek wala luy loo xamante ni tey inconvénients yi day nekk loo xamante ni loolu ça dure. billahi góor gi. waa léegi lan moo tax parce que jigéen amul benn pertement ci loolu. amul lu ko jigéen amul benn pertement. pertement lan moo tax jigéen amul benn pertement ak ñoo am pertement. si ak ñoo am pertement. jigéen au sommet. ak ñoo am pertement. di nga taamu koo xam ne peut-être ànd na ndawam. yow ku fekkoon pharmacie yu ne fi. del pharmacie ay pharmacie yi. kër moo fi tëdd yow fii dama mel ne da ngay jékki-jékki bu fekkee dama jékki dégg ñu naan nit diw la ñuy dafa naam ay de damay jàpp. sa saag dañoo bàyyi te genn ndaw sa saag dañoo bàyyi yow sa xale bu am 3 ans waxatuma xaaratoo sax comme 4 ans 3 ans ngeen dindi ndaw ko bàyyi ko vidéo muy dem ak moom. boo leen taxee tey dimanche bi si topp wala bala suba ga tey ji ñoom ñoo lay poussé à ce que nga yóbbu leen auberge wala beneen affaire. dal man li ma wax lambatu wu ma ko. waaw ku lambatu. jigéen ñi ñooy yàq société bi. yow bàyyi ma waaye ngeen war a bàyyi. en tout cas waxtaan wi am na solo di fàttali ne mbokk yi yéen a ngi seen chaîne Senewood TV di leen wax ne waxtaan yu mel nii dinañ ko faral amal tout le temps daanaka yu si bëri jot nañ ko mettre en ligne ci suñu chaîne Senewood TV le meilleur du divertissement intelligent. tey nag may rappeler un peu débat bi nga xam ne moom lañ fi indi tey ànd ceeg Sister Nafi mu nekk Diamant Noir nekk actrice comédienne ak ki nga xam ne mooy Dame nekk acteur comédien également di wax ne ñoom ñaar ñi dégg leen ci yeneen production également ci yenn série yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii nga xam ne j'aurai le plaisir de réaliser ça avec l'équipe Senewood TV. alors waxtaanu mbaraan gi nañ tàmbalee waxu jigéen ñi relation jigéen ak góor ñi nañ nekk ba léegi bu fekkente ne yaa ngi ñuy soog a jot di la ñaan nga gën a partager suñu vidéo pour vraiment mun a clocher mun a bës cloche bi également pour mën a jot suñu notification le plus rapidement possible. alors Nafi bu ñu yeggalee ci fi nga xam ne foofu nañu daanelee léegi muy que ne Dame mu ngi doon wax léegi lu am solo concernant ne pharmacie yi vraiment ñu ngi fii jigéen ñi am nañ possibilité di defaraat seen ndaw di defaraat seen yooyu noonu ñuy def buñ leen di takk Nafi loolu lan nga si wax loolu quand même lu doy waar la parce que da ngay nekk benn moodu wala nekk koo xam ne pratiquement
am nga yërmande ci jigéen. tase nga koo xam ne jàpp nga ne baax na daanaka sax du ma ne sax ñàkk am ndaw baaxul aussi. mais daal jàpp nga ne daal jigéen bi daal xamagul góor. sekkagul dara ak góor. mais ku jigéen kooku nëbb la boppam ba nga découvrir ne carrément benn instant kat kii amul ndaw mun na doon déception bu am solo loolu lan nga si mën a wax. waaw loolu moom en tant que jigéen du ma ne am na du ma ne amul. parce que dund ma ko gisuma ku ko dund. wax dëgg fa yàlla mais pour man li may nekk jigéen am na côté boo xamante ne du ma ci ànd ak samay moroomu jigéen. parce que jigéen amul lu dul boppam. tey amagoo jëkkër téye sa bopp. fonk sa bopp. xamal yow yaay kan ba tey ki lay takk bu ñëwee takk la mu fekk ci yow li war. li nga xamante ne mooy ndaw mais am na ñoo xamante ne damay dégg sama ñoom maam ñu ne am na ñoo xamante ne du ñu judduwaale ndaw. waaw. d'accord am na ñoo xamante ne du ñu judd si am na jigéen ñoo xamante ne du ñu judduwaale ndaw loolu yàllaa leen koy bindee. loolu mag ñee koy xam niñ naan xaw ma ku judd àllat bay xaw ma lan karan la xaw ma am na daan nuñ koy expliqué wax dëgg yàlla. waaw yaa ngi dégg dëgg xaw ma kay rek xaw ma. yaa ngi dégg déglu ma man li may wax dafa sérieux faralu ma tey jëlalu ma jigéen ñi. lii ma waxuma foofu damay wax en tant que jigéen li ma bëgg man. parce que bu ma juri dit yor naa samay doomu càmmiñ te tey bëgguma ñuy def nag suru noonu toujours li may waxante ñoom. ñooñu naka lañ mën a justifier ne dañoo judd ci àllarbay kayre moo tax amuñu ndaw. parce que xëj na ñoom mag ñi ñoom ñooy xam loolu. parce que mag ñi pour man ñoom ñooy xam loolu bu fekkee comme man mi tey samay doomu frère laa yor tey ku ma ci ñaaw njott di am xel ñaar. kenn ku judd ci àllarbay kayre. non non. d'accord comme nii boobu man li ñu koy vérifier ba xam loolu. pour man ñoom dañuy jël seen temps dem di vérifier seen ñëpp comme man ni may def juruma de. sama doomi càmmiñ la mais ku ma ci dégg ngay dëng sax damay wooyu sage-femme wala ma gàddu yóbbu la ne xoolal ma kii. waaw xoolal ma ko ndax jànk la ba tey wala du jànk. ba ma am ci lu ma ne ba ñu xool ma ne ma xale bu ndaw la dara génnu ci moom xëj na man noonu ma koy defee te juruma peut-être ñeneen ñi li tax ñu xam loolu. dañ koo def. dañoo dund loolu. mais ñi nga xamante ne dañuy jël ndaw dem di ko fabriquer ci ay pharmacie yooyu mosuma ko gis wax dëgg fa yàlla. mosuma ko gis mais bu dee ñi ngi koy def. pour man li gën li yàlla def ci nit. li yàlla def ci nit ak li nga fabriquer déggoo ne ma la wax dégg laa ci am gisuma. dégg laa ci am gisuma ko ko def. sama dëgg laay wax dégg laa ci am weddi bare amul de. mais ñi koy def. wala ñi jël seen xel def ci loolu ba tax ñuy foo seen bopp ma bëgg ñu xam ne ñi ci def ñi jaaroo ko ci loolu ñu bañ cee jaar ndax li yàlla def ci yow ak li nga jëndal sa bopp du doon benn. te góor bu deful bu ne di nga xam ne lii kii da koo judduwaale wala da koo créé. yaa ngi dégg te li gën a neex sa jëkkër jël la fekk la nga doon jànk. tey sëy day neex suba mun a xare. tey mën nga am problème yaag sa jëkkër mu ñëw taxaw ne la jox ma li ma defoon ci yow lépp loo koy wax parce que fekku ci yow dara. waaw mais tey bu fekkee fekk na ci yow di nga osé yow sa bopp bu ne laa jox ma li ma la joxoon li ma defoon ci yow. nga taxaw ne ko jëlee ci man delloo ma ko. peut-être alal boobu mën nga koo delloo mais li mu jëlee ci yow mënu la koo delloo. barki yonent yàlla moo xam ne man dal na ma. man mi wax yow dal na ma sëy sama jëkkër mu jël ma nekk xale bu ndaw seen kër te bi may takk dañ ne ko man du ma jànk. barki Seydina Mohamed ñu bëlëfee ma yóbbu ma ci ay tukulóor ma dem sëy ji. yaayam ak sama njëkke ñoo toog sama buntu nekk. sama jëkkër jël ma bi ñu xëyee sama goro bu góor kuy la ma yaral la ma yeewal sama bu jigéen jox ma 12 mètres mbasin tegal ma ci ay vax. bi ñu sëy boobu bi mu amee problème sama jëkkër dafa taxaw ni lépp lu mu defoon ci ma naa ko delloo ma ne ko man amul problème. lépp li nga defoon ci ma pare naa pour delloo la ko mais li nga jëlee ci man delloo ma ko tegu ci baat. dafa génn romb ma te xam ne li mu jëlee ci man moo gën a for alal bi mu def ci man. kon loolu. lu waraloon gëmuñu ne yow jànk nga. parce que man bi ma nekkee xale. damaa soboon. yendalu ma fanaanalu ma jëfu góor laay jëf solu góor di xeex suba ngoon ku dégg bëccëg. kuy si mësul bëgg ay affaire laabaan mais comme moom ni ma yare woon ci kër gi ñëpp ne moom moo ma yàq. ku may dóor sax sama ñoom yaay sax dana leen ku dóor na fi di nga génn sama kër. muy sama ñoom yaay yëpp kon ñëpp ne moom moo ma far ci ni ma nekkee. yendalu ma fanaanalu ma. kon tey bu ko yàlla mayee moom mu maye ma mu dund ma maye ma muur ma dem sëyi. tey sama jëkkër jël ma nekk jànk. yaa ngi dégg ñu woote ne nekk na jànk moom
ndamam la ndax mënoon naa mel neneen kon kontaante googu mu kontaan moo tax mu doon fëgg nii neneen ku amul paas ju ko ma jox la paas nga dem ko jëkkëram kon loolu rek ndam la kon dama naan sama mbokku jigéen ñi nit amoo lu dul sa bopp boo amagul jëkkër téyel sa bopp nga fonk sa bopp te xam ne loolu mooy sa valeur même boo amee jëkkër ba tas sax xamal ki nga doon ndax tey jii dama naan boo fekkee amoo jëkkër tey nga toog ne su ma tëddee dinaa seetal sama bopp mais tey boo amee jëkkër ba tas la ban preuve nga mën a wane lu sa jëkkër bi nga xam ne mooy ñëwaat jël la mooy xam ne kii mi ngi fo wala foofu ndax góor ñi dofuñu ki sëy batas ak ki sëyul batas aha kay ki sëy batas ak ki sëyul batas sëy daam ki sëy batas ak ki sëyul batas neexu da ràññee tey jii kii fo yow góor boo ñëwee nekk ak moom di nga xam ne kii fookat la wala du fookat du benn jigéen sëy na fi batas téye boppam gën a respecté boppam jànk bi nga xam ne sëyagul yaa ngi dégg gis nga teral nañ fi jigéen goo xam ne sëy na batas jur ay doom batas téye boppam ak gëm boppam moo tax ñu teral ko mais tamit bari na jigéen ñoo xamante ne du mën a jigéen ñëpp bon du mën a jigéen ñëpp baax mais toujours damay wax ne ñi nga xamante ne ñi ngi ci yoon bu baaxul bi nañu dewaat nañu retourner doon xam seen bopp te xam ne ay yaay la ñuy doon ëllëg xam seen valeur xam ne ay yaay la ñuy doon mais tamit ñoom góor ñi nañu ngir laay war a suuli nañ ñu dimbali jàppale ñu xam ne bu ñu jàppalee rek ñun dinañ baax am na solo ñun bu ñu jëlee yoon bu bon bu ñu jàppalee dinañ baax ñu bàyyi la nga sànni ci ay kaddu laata ñuy joxat Nafi mu daaneel ñu yeewi jotaay bi comme loolu moom tey peut-être comme ni mu ko waxee te ku ci nekk am nga loo dund que ça soit muy góor que ça soit muy jigéen ndaw pharmacie am na saa gis am na parce que tey jii muy man di moom wala keneen ak keneen ak keneen tey jii adduna bi moo toll foofu wala surtout Sénégal wala jeunesse bi ñooy dund yooyu loolu garaawalatuñu ko ay nga am ndaw amoon ndaw genre yooyu noonu garaawatu parce que da ngay am sa copine mu nekk sa xarit nga mu leer na la kii am ko famille yi aussi tamit lu am solo la aussi tamit ci parents yi lu am solo la ci bëtu parents yi moom lu am solo la d'accord parce que gàccal say waajur tamit loolu tamit lu ñu war a sóor toroxal sa yaay mënta weesu loolu déggoo li ma la wax tey jii yow yaay xalaatee noonu mais booy yi ak level bi ñu toll duñ sax amuñu temps wu xalaat amuñu temps wu xalaat te booy tey jii li ñu bëgg a dund moom maanaam kenn mënoo tut a sensibiliser dara parce que xam nga la moo tax tey jii ñoom lépp loolu wax xam nañ ko lii baaxul lii bugg a def boo defee li nangam lii moo la ciy fekk li mooy conséquences yi nangam wóor la yàlla xale yi ñoo la gën a xam loolu mais prêté mu sax attention duñu yooyu maanaam fii daal leen moo fi nekk ku yàlla baaxal dong wala ku yàlla dimbali moo fi mën a nekk mais amaatul waajur bi nga xam ne daa yar doomam xool dee ko pine dee ko tëj toute une journée mais munoo fexe bu bëggee dund dara du ko dund munul nekk ndaw famille bi tey ñu li ñuy wax ñu faraatuwuñ ko ñun li ñuy wax nii ñëpp ñi ñuy seetaan ñëpp xam nañu lii am na donte góor ñëpp bonuñu wala jigéen ñëpp bonuñu mais léegi tey ji booy wax loolu rek nga mën a wax tudd parce que ñi bon ñu ëpp ñi baax kon bu tey booy wax tey da nga utiliser moo bon jigéen ñi bon ñi nangam parce que loolu rek ngay wax parce que ñoom tey jigéen ñi bu nekkee 100% 95% yëpp ñoom lu négatif la ñuy dund seen life imaginel tey comme par exemple tey man tamit ma wax lu loo xam ne peut-être dama maa ko dund wala benn affaire tey jii da ngay am benn copine nga nekk ak moom nga ne da nga sérieux ak moom wala moom mu ne dafa sérieux ak yow ngeen dund pendant des années tey jii nga ñëw tey maanaam si côté da yaa xool laa wax quoi moo andi infidélité bi wala tëbeeg nangam foofu laa bëgg a ñëw tey jii nga dund ak moom peut-être tey amul boo xamante ni mosoo ko dund sa àdduna tey man maa toog góor bi naxaate comme par exemple kooku ma dund ak moom pendant des années tey jii kooku sama lépp moom la quoi tey famille xam ko comprendre nga xëy benn bon jour rek benn del bu ñëw yor xaalis sax te booy bi ñuy maye daam la bëgg mais del day ñëw booy bi du ko koŋ mais du dem parce que xam nañ li mu yor dafa wóor te parents yi loolu moo leen intéressé léegi parents yi ñoom bu ñu waxee ba sonn amatuñu pexe dafa am aada yi wala maam yi dañu fi bàyyi wala nangam te lay dem misi yow la ba nga noonu moo du boole la ak del récupérer xaalis del nga seeg del
nga sëy ak moom sëy moom bu amee mystique bi day toj mystique bi day toj. pour tey jii nga daal di tourné waat léegi loolu moo lay rongé tey jii nga dem doo fa sëy 1 an wala am fa benn doom. suur góor tey jii ka nga boo moytul bu fekkee ne ka nga daam boobu noonu. daam boobu noonu. dafa nekk keneen ci biir sëy bi la lay utiliser. benn wala nga tax bi mu àndaat ak yow. du ndaw ak yow nangam ak nangam ak nangam ak nangam. tey jii loolu moo influence góor parce que loolu. del nit ki mënoo ko bëgg. mais loolu du fëtu ku jigéen ki de fëtu parents yi la. te dama lay expliquer dama lay expliquer te dama lay wax li andi loolu. li koy andi ci góor xamal fi may waxee li andi ci góor après mu toog di mbaraan jigéen ñi. parce que du bëgg du nangoo bëgg kenn. mais man nag gisuma vraiment koo xam ne da doon sëy mu tas sëyam kon ne di farantu ak mu doon sëy. kay am na. loolu moom gisuma ko. waaw gisoo ko mais am na. ma gis naa sëy nit ki ba pare tas wëlbatiku di àndaat moom. déedéet sëy nit ki tas comme ça yow nga sëy del tas avant ngay sëy del ma nga nekkaloon sëy del tas ànd ak man. waaw parce que loolu sama xol ci yow la nekk man yow laa gis samay kilifa. waxu kilifa laa topp ñu dugal ma ci loo xamante ne liggéey ma yeew ma ba ma ne ngodd ba ma dem ànd ak. del man exemple bi ma andi man. léegi comprendre nga fi ma waxee. man de exemple bi ngeen jël ci man rek moom. mais pour man loolu noonu. foofu tey dañuy waxtaan yow waroo venger wu ci ku jigéen ki. non du question waroo venger wu waxuma tey comprendre tey ji après ku góor gi. imagine ko xolam yàqu mu ne du bëgg kenn. bu jekkoo ku mu jekku bu mu ne jaar sa kaw day jaar sa kaw jàll. tout à fait. del foofu lay andee ay góor ñi dañuy mbaraan nangam exemple bi may wax comprendre nga fi ma waxee loolu moo tax mën na leen tey jii jigéen ñi tey feene côté bi ma nga ne seen ay parents ñoo ko influencé wala beneen affaire nangam mais tey loolu ñu si bari ñu ngi dund affaire de xaw ma mbaraan wala beneen affaire mais loolu moo leen di poussé à ce que ñu koy def. am na solo alors di jaajëfal gars yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci Senewood TV di wax ne waxtaan wi amoon na solo vraiment ñu dalaloon fii ki nga xam ne moo di Nafi nekk actrice comédienne dalal fi également ki nga xam ne moo di Dame aussi nekk acteur comédien di leen fàttali ne jotaay yu mel nii comme on a l'habitude de le dire di ngeen ko faral di am ak yeneen animateur ak yeneen animatrice ñoo xam ne fi ngeen koy amee tout le temps di leen wax ne les programmes de Senewood TV se poursuivent et ne se ressemblent surtout pas puisque le matin de 10h à 12h di ngeen am ki nga xam ne mooy Siste Fa pour une animation 100% mbalax sur la page Facebook de Senewood TV mais également di ngeen fi am Siste Maman dina fi teew également le soir de 15h jusqu'à 18h am également Raba Fall également Rabioso mi nga xam ne moo fi nekk di tout ce qui est musique religieuse fi nga xam ne mooy fii ci Senewood TV di leen jaajëfal encore une fois bu baax di yaakaar ne kontaan ngeen ci waxtaan wi nga xam ne jot nañ ko amal fii di la bàyyi Nafi nga wax ñu nga tàggatoo wax ñu également yan kàddu ngay dénk ñi nga xam ne ñoo lay seetaan fii ci Senewood TV. waa comme damay jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy baaxoo di parce que vraiment ambassadrice su jigéen ñi quoi vraiment. man fu ma nekk maay seen ambassade. yaa ngi dégg di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo safoo Senewood TV di leen kontaan ci seetaan bi ngeen di seetaan di leen wax na ngeen abonné bu baax te partagé tey commentaire tamit da ciy am solo di wax ne man fu ma nekk maa fay représenté jigéen ñi kon damay wax ne sama mbokku jigéen ñi ginnaaw débat ñi sikk ak ñi sikkul yëpp yaa leen di représenté waaw ñi sikk ak ñi sikkul ñëpp man maa leen di taxawal mais ci kaw taxaw boobu ma leen di taxawal damay bëgg ñi nga xamante ne juum nañ la sax laay wax ndax kenn bonul yàlla bindul lu bon ñi nga xamante ne juum nañ mbaa xaw nañoo réer ñu xaw a jubbantiku taxawaat xam seen bopp xam seen valeur ndax ñu jigéen bu ñu baaxee société bi baax ñu ñoo jur imam yi ñoo jur wàlliwu yi ñu ñoo jur président yi ñu ñoo jur ñu baax fi ku fi baax te jigéen a la jur mais ku fi safaanoo tamit jigéen a la jur mais ñun tamit nañu jéem a góorgóorlu xam bañ a topp ci li ñuy ku fi baax ak ku fi safaanu tamit mais tey jii ku fi baax ngeen nangu mais yéen tey ku fi baax ngeen nangu koo jur fii ku ngeen bu ngeen juree seen doom bu safaanoo sa doom ji ngeen di wax du ngeen sunu doom ji de bu baaxee dina am ndey ak baay mais bu bonee ndey doongu lay am doo am baay kon dañuy ñu ñooy góorgóorlu ñun jigéen ñi ñun ñooy góorgóorlu ñun jigéen ñi di leen wax ne ñu defaraat suñuy toogaay góorgóorluwaat ndax jigéen amul lu dul boppam jigéen amul lu dul ëram tey du ma ne kenn dafa bon ndax man mii di wax sax gëw ma ne damaa baax
yàlla rek moo ñu mën a baaxal ñu baax mais dañuy jéem a góorgóorlu jéem a moytu yemale tamit suñuy bëgg-bëgg surtout su loolu ñu yemale suñuy bëgg-bëgg ndax bu fekkee ñun xëyuñu gontuñu bëgg iPhone bëgg sëfa bu baax yëre bu génn ñu bëgg a jënd bëgg a sol dinañ def naka solul noonu dinañ jaay suñu ngor perte suñu dignité jigéen du waru xëy di tëdd da nga war a xëy di góorgóorlu lu mu ndaw nga ñaqal sa bopp li xam ne yaa ko moom bañ a dépendre ci benn góor dëgg la góor ñi du mën a ñëpp a baax am nañu bon am nañu baax comme ni daam wax rek bu ñuy wax dañuy wax ne ñëpp a bon parce que dañuy wax rek ñun ñi di wax yéen ñi ñuy seetaan yéen a ñu gën fuuf ñun yéen a ñu gën fuuf gën ñoo xam ne ñuy wax mais dañuy wax nii rek pour animer waxtaan jotaay la rek waxtaan sottante xalaat loolu la rek kon wax dafa yombul koo xam ne wax nañ fi loo xamante ne lu safaanoo la wala loola neexul ñi ngi la koy jéggalu bu baax di ko tuub lu fi baaxee ñu xam ne defar rek moo ñu taxoon a jóg di leen wax ne nag di leen jox dig daje di leen wax ne ñi ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen émission comme ni ñu leen ko waxee kër gi suñu kër la ñoo ko moom di leen wax ne jaajëf jërë ngeen jëf Dame donc ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Dame mu wax ñu yan kàddu lay tëjee ak téléspectateur Senewood TV. waaw waaw ñu ngi kontaan bu baax a baax di leen jaajëfalaat bu baax a baax di leen wax waxtaan bi nag moom lu lii la woon rek tey ji ay nit moom bu ñu toogee bu ñu waxtaan dañuy sottantey xalaat ku nekkee sa xalaat bi nga xam ci sa morom nangam di gën a soññaat sama moroomu góor yi rek tey ji ñun yaa fi nekkoon ambassadeur u góor yi waaw parce que tey jii kenn du nangu ku lay tooñ wala ku sa morom tey boo tooñee del tooñ parce que ñu ñëpp ay góor lañ tey bëgguñu kenn ku ñu sànni ay xeer comme jigéen ñi tey pour ñoom lu bon rek ci ñun la jógee loolu duñ ko d'accord te ñoom ñooñu ko dàq def waaw léegi leen daal laa bëggoon ñu koy dundee ñu ko def maanaam nañu wax dëgg jigéen ñi bu ku ci nekk si relation bëgg ko takk soit nga takk ko ba pare tey ji jigéen moom bu la bëggee 100% sax boo ko yoree boo ko joxee fukki dërëm mu doy la day mel ni ay millions ci moom boo nekkee ak jigéen da nga koy muñal benn ba pare di ko taxawu comme papa waxuma frère sax mais di ko taxaw comme papa parce que tey ji yéen ñi nga xamante ni yéen am soxna ki nga xamante ni daa jóge kër papa ma kër yaayam bu ñëwee yow yaay doon papa comprendre nga bu ñëwee da nga koy taxawoo comme ni ngay taxawoo sa doom di waxtaan ak moom di dund ak moom loo xamante ni tey jii parce que sëy moom dafa sacré sëy moom dafa nekk loo xamante ni tey jii boo ci nekkee intimité bi ngay dund ak sa borom kër amul fenn donc kooku tey lépp lu mu la bëgg a dund la ci àdduna di nga ko dund. ñuy waxante dëgg xam nga ku ci nekk yërëm moroomam. te say 3 mois yeeg 2 mois yi am yëpp parce que loolu lépp fen moo xalal. parce que tey jii boo comme sama naataango bi ni mu ko waxee léegi booy dugg ci relation bi di wax ni am naa nangam maa ngi def nangam bëgg naa di nangam lii naa ko defal nangam tey jii après donte bëgg bi mën na maanaam loolu yaakaar bi mu ëpp mbëggeel gi mën na la bëgg sax mais yaakaar bi mu ëpp mbëggeel gi. te bu yaakaar bi boppee mbëggeel gi mbëggeel bu fekkee dafa bariwul rek day gaaw a ruus. te bu ruusee bu jeexee rek dara dootu fa amati. boo leen dundee loolu luy yàgg doo leen yàgg. tey jii da nga koy wax li fi am booy dugg ci moom wax lii ngay liggéey lii ngay dund lii laa am lii ak lii ak lii ak lii wala nga am 100 francs ne ko juróom laa yor. lii laa bëgg kat ñu dundee ko juróom bii daal laa bëgg ñu koy jéem a partager man ak yow nangam ak nangam ak nangam gis nga bu la bëggee force da lay sëyal jigéen bu la bëggee loo ko foo ko teg ñeeku ñax loo ko foo ko yóbbu mu sëyal la. loolu moo fi nekk xam nga tey ñu gën a soññal suñu bopp nangoo liggéey nag nañ dem liggéey yi xam nga lu ñu am def ko ci suñu bopp. dimbali suñuy parents nangam parce que tey jii jabar ju baax sax mën nga ko amee ci maanaam sa ñaanu waajur wala beneen affaire parce que tey yàlla du la seetaan yàlla moo ko wax tey jii say waajur boo leen di dimbale wala ngay def nangam tey jii amaana jabar ju bon mën nga ko bañ am. ñun moom tey jii suñu génération pour nga am jabar ju baax c'est tout à fait un problème. mais ku ci nekk daal yàlla ñu yàlla dimbali ñun ñëpp. am na solo di leen soññaat bu baax a baax ngeen gën a góorgóorlu seen relation ngeen fexe mu si leen te ngeen tàkk jabar. d'accord am na solo en tout cas
di leen jaajëfal di am mbégte vraiment dalal leen woon fii ci nga xam ne moo di Senewood TV tout en espérant que vous avez bien apprécié la discussion qu'on a eu à avoir ici di am mbégte aussi tamit ci ñi nga xam ne mooy équipe technique bi ñu fi jotoon gunge mu di Mor Diouf Ta Alioune Raba Lamp Fall toute l'équipe de Senewood TV di leen wax ne encore une fois jotaay yu mel ne di ngeen ko gën a faral di amal dinañ ko gën a faral di am fii ci Senewood TV. C'était un plaisir de vous accompagner ici dans nos locaux. On se retrouve très bientôt sur notre belle chaîne Senewood TV et Comet Radio, le son qui vient de l'espace. Mon nom c'est Del Malik Pissa.